Bonsoir, assalamualaikum sama gars, j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm da leen di jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi bi may suñu vidéo numéro 5 si formation bi nga xam ne commencé nañ muy formation naka ngay def ba nekk youtubeur voilà léegi tey si biir vidéo bi nag dañ leen wax voilà comme ñu ngi leen wax nag maam formation bu fekkee ne yow da nga bëgg nekk youtubeur professionnel cela veut dire que ñu waxat ko ngay dem ba gagné xaalis si YouTube parce que YouTube rek nekkul da nga si dugg tey rek da nga si dugg 10 heures 11 heures nga gagné xaalis non c'est impossible YouTube bu fekkee da nga bëgg nekk youtubeur professionnel di gagné xaalis di si mën a faj say besoin day fekk ma waxat ko bu fekkee ne yow sa temps bi à 100% la da ngay jël 50% yëpp nga def ko si li nga xam ne moo di sa YouTube bi voilà léegi tey si biir vidéo bi passe ñu ngi leen wax naka ba utiliser sa application YouTube SEO tey nag si biir vidéo bi dañu leen wax naka ngay def ba sécuriser sa compte YouTube ba kenn du ko mën a pirater voilà YouTube sax bu fekkee ne yow da créé nga sa chaîne YouTube defar paramétrage ba mu normal moom bu fekkee ne yow dem nga ba nga xam ne da nga maam dem nga ba war a monétiser te sa compte bi maam sécuriser wu cela veut dire que defoo ko vérification en deux étapes boo bëggee monétiser maam day refuser sa monétisation parce que day wax sa chaîne bi amul sécurité voilà léegi nag moom da lay proposer sax nga laa di sécuriser sa compte ba kenn doo xam ne kenn mën a am accès sa compte parce que yow mi nga xam sax nekkoo youtubeur te nga am compte Gmail di si def say données c'est obligatoire maam nga def sécuriser en deux étapes cela veut dire que nga sécuriser sa compte bi ba kenn du si mën a pirater voilà parce que Google dafa compliqué léegi nag ngay def ba sécuriser sa compte YouTube wala sa compte Google c'est très simple léegi première chose que li ngay njëkk a def voilà bu la neexee mën nga ko jaaree sa YouTube application bu la neexee mën nga ko jaaree sa Google Chrome mais ñun comme ñu formation bi yëpp c'est si Google Chrome lañ koy utiliser léegi dañuy tijji suñu Google Chrome une fois bu dijee ko voilà léegi suñu chaîne YouTube moom suñu YouTube SEO moom ma nekk ni voilà waxoon nañ ne nag kay def ba dugg si YouTube SEO bu fekkee ne yéen a ngi topp formation bi léegi ñu ngi suñu YouTube SEO léegi boo xoolee si kaw sax voilà bu ñu zoomé léegi voilà léegi boo zoomé boo ñëw si ko da nga gis mu defal la message important léegi ma ngi ne la votre compte est davantage susceptible d'être piraté car vous n'avez pas activé la vérification des étapes activer-la dès maintenant pour plus de sécurité voilà ma ngi la wax sa compte ma ngi si yoon yi piraté parce que validé woo ko en deux étapes cela veut dire que activer sécurité bi nga xam ne YouTube laaj na ko léegi nag ngay def ba sécuriser sa compte lañ leen woon voilà léegi ñu wax leen bu la neex mën nga ko jaaree sa YouTube ñu wax leen ko une seconde ñu wax leen nan koy daal si YouTube da ngay dugg sa YouTube mais base bi yëpp na si YouTube SEO bi lañ ko bëgg a def mais dañ leen war bu fekkee ne yow YouTube nga ko bëgg a jaaree boo duggee sa YouTube nga ñëw sa profil bi da ngay gis mu la defal votre compte léegi nga cliquer votre compte une fois boo cliquer votre compte nga patienté bu ñëw léegi boo patienté da nga gis mu defal accueil information personnelle données confidentialité sécurité le plus important mooy page bi ñu nekk mooy sécurité voilà léegi bu fekkee ne YouTube nga ko jaaree foofu nga dugg léegi bu fekkee da nga nekk sa Google Chrome nga bëgg ko jaaree sa Google Chrome léegi bu fekkee ne ko bëgg jaaree sa Google Chrome léegi da ngay ñëw si barre de recherche bi léegi nga tapé youtube.com voilà léegi nga tapé youtube.com voilà nga passé léegi une fois youtube.com bu tijjee ko léegi à chaque fois da ngay jël sa ñaari baaram ngay zoom voilà léegi boo zoomé nga ñëw si toujours si profil bi ngay ñëw boo zoomé nga ñëw fi si profil bi voilà léegi boo ñëwee si profil bi boo xoolee boo zoomé da nga gis fu mu la defal votre compte wala compte Google nga cliquer fu mu defal compte Google voilà une fois boo tijjee compte Google voilà léegi da lay mu ngi indi accueil information voilà données confidentialité et sécurisé voilà comme option bi la indi la vert léegi le plus important mooy option bi léegi ñun tey lan lañ bëgg a def mooy dañoo bëgg a sécuriser suñu compte ba kenn du am accès si compte wala kenn doo xam ne da ko mën a pirater voilà léegi boo wàccee ba suuf voilà ma ngi lay defal comment vous connecter à Google mu ne la assurez-vous que vous pouvez toujours accéder à votre compte Google maintenant ces informations à jour voilà mu ne première option mu defal la vérification en deux étapes deuxième mu defal la clé d'accès et clé de sécurité voilà léegi voilà léegi les restes c'est pas grave parce que ay authenticateur yëpp c'est pas grave léegi première ma ngi lay wax validation en deux étapes ak clé de sécurité voilà léegi ñu wax si avant ñu ñëw si validation en deux étapes ñu wax si clé d'accès à sécurité parce que
Kaledax à sécurité voilà ñu leen li ñu leen conseil mooy fekk ne googu rek ngay utiliser yoroo entreprise yoroo dara loo xam ne say données dafa sensible ba nga bëgg say dugal mais compte googu rek nga yor mais li ngeen jëru ngay utiliser Kaledax sécurité bi parce que Kaledax sécurité bi dafa sensible dafa compliqué ba nga xam ne benn maam kale bi nga xam ne si nga def rek par exemple kale boobu noonu boo gisut yow compte boobu ça veut dire que yow compte boobu mën na sa jotaat mais bu fekkee ne yow googu rek ngay utiliser ça veut dire que di def ay vidéo ay vidéo sur mën nga utiliser validation en deçà parce que boobu am na sécurité te kenn du ko mën a pirate kenn du ko mën a kenn du am accès sa compte ça veut dire que kenn du ko mën a pirate voilà moo tax ñu la wax bu fekkee ne yow googu rek ngay utiliser wala YouTube rek ngay utiliser te yoroo entreprise yoroo dara bay jël say information say données di ko dugal mën nga utiliser validation en 2 étapes voilà le reste rek mooy ay authenticateur yooyu yëpp c'est pas grave bu fekkee ne yow YouTube rek ngay utiliser léegi naka ngay def ba sécuriser sa compte léegi am na fu mu la defal validation en 2 étapes moom ngay cliquer léegi boo cliquer validation en 2 étapes voilà léegi ñu après da lay indi parfois da lay laaj sa code téléphone bi nga dugal sa code téléphone bi une fois boo dugalee sa code téléphone war nga patienter voilà léegi nee na validation en 2 étapes ajouter une seconde étape à votre compte. Pour activer la validation en deux étapes, vous devez d'abord ajouter une seconde étape à votre compte Google, par exemple un numéro de téléphone. Voilà mu ne la bu fekkee ne da nga bëgg a utiliser validation en 2 étapes si sa téléphone si sa compte Google yow da nga utiliser sa li nga xam moo di sa numéro de téléphone léegi nag ngay def mooy da ngay cliquer fi loolu ajouter un numéro voilà nga xool numéro Sénégal voilà leen ko def Sénégal léegi nga xool Sénégal mu ngi nii léegi nga dugal sa numéro par exemple parfois nag numéro bu fekkee ne mën nga da nga see defoon benn validation ba pare parfois du jàll léegi ñu tànn xool ba xam suñu numéro bu ñu si dugal dina jàll parce que defoon nañ fi validation en 2 étapes ba pare léegi ñu bës suivant voilà léegi gis ngeen ko nee na lan numéro bi dafa am validation dañ ko xas a validé ak benn compte ba pare ñu nag problème mooy ñun dañoo yorul benn compte yu ñu yor yëpp daanaka dañ ko def validation en 2 étapes moo tax ñun pour ñu am numéro bu ñu ko validé rek voilà c'est day compliqué day compliqué voilà léegi par exemple léegi ñun ko comme que ñun suñu numéro yi ñu yor yëpp dañ ko validé en 2 étapes léegi ni ñeen ko exemple rek voilà xaaral léegi xaa ñu dugg ajouté ko parce que suñu numéro yëpp daanaka dañ ko def validation en 2 étapes ñu xool Sénégal oui Sénégal ñu xool Sénégal voilà léegi comme que ñu suñu numéro bi dañ ko def validé en 2 étapes ba pare léegi ñu nekk exemple rek mooy li c'est boo duggee option bi leen wax boo ñëwee ajouter numéro de téléphone léegi boo dugalee boo ñëwee nga xool sa l'indicatif dëkk ba pare Sénégal léegi boo dugalee par exemple ñu wan leen ko boo dugalee sa l'indicatif ba pare léegi bu nga dugal sa numéro de téléphone automatiquement boo bësee suivant da lay envoyé benn code boobu boo ko dugalee rek automatiquement numéro bi day ajouté wu mais ñun nag numéro yi ñu yor yëpp dañ koo def suñu compte yi suñu compte yi nga yor yëpp moo tax te Google benn numéro la lay may nga jël ko voilà léegi comment faire maintenant léegi comme yi leen di wax moo nekk ni clé sécurité authenticateur ak numéro de téléphone léegi clé sécurité wax na ne jërë nga ko utiliser mais authenticateur tamit wax na ne jërë nga ko utiliser mais nag si biir formation bi dañ leen wax nag nga def ba sécuriser sa Google ak authenticateur mais tey li ñuy tax a jox rek mooy validation en 2 étapes léegi boo ñëwee activé voilà léegi boo dugal sa numéro de téléphone ba pare bu laaj ko automatiquement da nga gis sa numéro de téléphone daal di ajouté wu léegi bu ajouté wu amul dara bu ajouté wu da nga fii mu lay defal validation en 2 étapes activé léegi da nga gis bu defal validation en 2 étapes
désactiver cela bu fekkee ne koo bëgg a désactiver léegi boo bësee rek day désactiver mais option bi bula bi boo dugalee numéro bi rek da nga gis mu defal da nga gis activé bi day deñ mais da lay bind désactiver bu fekkee ne da nga ko bëgg a désactiver voilà léegi mën nga ko dindoot voilà léegi sama gars léegi ñu waxat léegi bu fekkee da nga bëgg a def sa compte validation en deux étapes boo ñëwee sa profil bi léegi nga ñëw gérer votre compte da ngay ñëw option bu la defal option sécurité voilà une fois boobu ñëwee option sécurité voilà léegi da ngay xool fi mu la defal validation en deux étapes léegi boo cliqué validation en deux étapes léegi da lay laaj nga dugal sa numéro de téléphone une fois boo dugal sa numéro de téléphone ba pare mu laaj la code de confirmation boo dugalee code bi une fois boo dugal code bi automatiquement option bi mu la defal activer la validation en deux étapes da ngay gis mu defal désactiver la validation en deux étapes moo lay wane ne sa validation en deux étapes dugg na loolu dina la permettre sa compte bi kenn dootul mën a am accès si compte bi kenn du ko mën a pirater loolu lan lay waral fekkee kenn dafa jël sa compte bëgg ko pirater maam bu dugalee sa bu xamee sa mot de passe xam sa Gmail maam bu ko dugalee moom si téléphone am maam da lay laaj par exemple da lay laaj da lay wax ne am na kenn koo xam ne dafa bëgg connecté si sa téléphone yow yaa ko bëgg waaw comme ni ngeen ko gisee nii rek yow yaa ko bëgg a autoriser wala déet voilà da lay ni oui non bu fekkee ne yow bëggoo ko autoriser boo bësee noonu rek automatiquement kooku day refusé cela veut dire que du mën a am accès du mën a am accès pour connecter si sa compte voilà moo tax validation en deux étapes lu am important la pour yéen ñi nga xam ne yaa ngi utiliser Google wala yow mi nga xam ne yaa ngi nekk si YouTube di def say vidéo parce que YouTube mën nga toll foo xam ne mën nga bañ a def maam validation nga dem ba seen nekk seen bu mag te dugaloo ko léegi keneen mën na koo jël pirater ko utiliser ko te bu ko xasee ba pirater ba change information yi yow pour nga jotaat si compte boobu c'est très compliqué voilà sama gars léegi noonu rek lañuy activer validation en deux étapes voilà léegi ñu ngi leen jox digg si beneen vidéo bii di ñëw ak laay mobile jaay ngeen def à la prochaine